Imam Dramé mii nekk tey Pastef papa ma nga nekk Cambérène moo ko woo mu ñëw mu woo ma fa ne ma diw nee na pare na pour ngeen daje ci restaurant ban juboo ma ne ko tooguma ak moom na continuer procédure am bu ma ko jotee dama koy rey. Ele vai checar. tuddal la Ahmed Aïdara. non kaw Ahmed Aïdara man li ma ci xam rek laa ciy wax bu gàtt en tout cas bi mu fi amee problème ak Siré Sy. tudd na la sax démb. Siré Sy ñoom ñaar ñu am ay problème Siré Sy xaw ma luñ jotee nag ba Siré Sy waxal ko wax boo xam ne jàpp na ne moom du dëgg yaa ngi dégg. man comme nitu diine laa nekk ci seen biir ma sëñ Abdou Mbacke woo ma ne ma imam damaa bëggoon nga dem seeti Ahmed Aïdara yaa ak sëñ Cheikh Thioro bu ngeen mënee ànd ma woo sëñ Cheikh mu ne ma ngi Dakar man ma daal di dem seeti Ahmed ni ko Siré kat nit ku baax la loolu lañ xam ci moom te réew mi contexte bi ñu toll nii ñu nekk suñ biir di tiirante amul benn njariñ damaa bëggoon yow ñu ànd man ak yow ma woo Siré ñu daje kër sëñ Abdou Mbacke ñu waxtaan ngeen joxante loxo coow li jeex yaa ngi dégg. Ahmed Aïdara moom ni du def loolu la ma ci diina sant ma woo Siré ni ko bàyyil sa plainte sëñ Abdou woo ko Mamadou Lamine Dramé woo ko bu 2STV sëñ Cheikh Thioro Mbacke woo ko mu ni bàyyi na plainte bi kon ñun rôle jafe-jafe jooju dafa war a jeex. ndax nit ki su ñàkkee ngóoraam rek ñàkk na lépp. nit ki doomu aadama bu ne. ngóor gu ne daa war a fexe ba côté boobu noonu suñu borom suturaal ko ci. biteel bii nag képp koo xam ne jëfandikoo nga ko. suñu borom day tàqale ak wàllu néew kàttan. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi like yi gars yi like yi jàpp leen ci ngir jëmmi Serigne Abdoulaye Diop Khass like leen vidéo bi sama gars yi Ahmed Aïdara vraiment Ahmed Aïdara cuune dëgg boo koy wër ci politique jàppal Ahmed Aïdara comme xale bu ndaw quoi comme koo xam ne maanaam te sax noonu la demee maanaam moom moo maîtriser wul politique Ahmed Aïdara da nga dugg ci affaire boo xam ne yow xam maîtriser woo ko daal vraiment te yow ni nga yàggee ci ay média ay télé ay rajo am na yenn genre erreur de communication yoo xam ne waroon nga ko dépasser mais c'est vu que ne Ahmed Aïdara li muy def ay erreur de communication surtout sortie bu mujjee def ak Pape Alé Niang dafa def ay erreur de communication yu bare bi ci njëkk mooy naka nga mën a waxee ne waa Pastef dañ ne la dañoo manqué benn député pour nga jox leen sa bos yow loolu loo siy wax ci ay public loo siy wax loolu yaag ñoom la loo ciy wax beneen bi ci topp nga ne ay nag yoo xam ne ay sarax yu ñu waroon a génnee nga ne leen dama leen di yóbbu ci sama paa bi loolu lu mu jotee Ahmed Aïdara vraiment da nga nelaw quoi yow moom cuune politique nga quoi man naka nga def ba jot ci meeru Géejawaay loolu sax jaaxalul kenn parce que lépp président Ousmane Sonko la yàlla mooy fale mais ci mbaax Seydina Ousmane Sonko la ko jaarale te bari na ñoo fi doon ay maire ki député du seen mën politique du dañoo am compétence ci li ñuy def du seen xam-xam du seen dara lépp président Ousmane Sonko moom benn instant moom tamit daf ñoo xaw a tooñ daal parce que Ahmed Aïdara mi normalement chef de quartier sax doyoon na ci moom. chef de quartier rek doyoon na vraiment wax dëgg yàlla doyoon na si moom mais nekk fi maire bu Guédiawaye maire de la ville nag nekkaat député te man am na lu ma déggaat ci wax ji dama comprendre lu nag parce que dégg naa la nga ne bi ñu jàppee président Ousmane Sonko dangaa woo El Malick xawma woo Bassirou Diomaye Faye loolu nag damaa xamul ndax ci jàpp bu njëkk ba la mooy 2021 parce que man loolu rek laa ko foog. mais bu dee jàpp bu mujj bii moom bi ñu jàpp Ousmane Sonko fekk nañ ñu jàpp Bassirou Diomaye Faye ba pare moom lañ njëkk a jàpp. Ousmane fu mu nekk ma ne fa ba nattu bi dugg. mais tey jii boo gisee foofu nag. waaw la wax ci commencé. waaw bi nattu bi ñëwee. ñu daal di def noonu coow li bari ñu arrêté ko may def direct à la rajo. am na sax ku ma tuumaal ne ma yow yaa génnee nit ñi. lu fi xew am nga ci responsabilité te kooku sax du politicien de ma ne ko déet mu ne ma sii dugg na fi génn fi ñu def noonu ba mu fa nekkee bi mu fa nekkee ma téléphoné Alaaji Malick Ndiaye
téléphoné Bassirou Diomaye Faye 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 ne leen dafa am suma benn mbokk moo xam ni dama bëgg Ousmane fee mu ne bu fa jugee delluwaat këram. loolu nag damaa xamul ndax jàpp 2021 ba la wala jàpp bii bu dee jàpp bii moom defate nga erreur xaw ma nag damaa leerul ndaxte affaire bi nee naa lii daal xam naa 2021 lay wax parce que 2023 bi moom bi ñuy jàpp Ousmane Sonko fekk na jàpp nañ Bassirou Diomaye Faye lu yàgg quoi mais lu si mën daaw Ahmed Aïdara tu n'es pas un vrai politicien quoi yow aayoo ci politique parce que da ngay wax ay wax yoo xam ne ay waxu mbedd la li nga def erreur ci plateau boobu noonu Pape Alé Niang nag damaa xam lu tax mu bàyyi la ci biir ngay def say erreur rek di dem mais li ngay def yëpp xale la quoi maîtriser woo politique de da nga war a dem nga jàngiwaat politique soit lenn mooy mun a am yaa tey li nga doon wax foofu yëpp quoi parce que Malick Gakou mi la gën a jege peut-être yéen a ngi seq ay dem ci sëriñ ak di ko utal ay ñaan mais lu tax doo ko wax lu tax nga bëgg ko seq ak Ousmane Sonko te seqoo leen ko sax yow yaa ko proposé après nga ñëwaat di ko wax parce que laaj nañ la benn député pour mën a am parrainage yu ñaari député nga di ko wax loo si wax léegi instant bi yow yaa ngi yow dañ la jiiñ dëmb ngay seccoo xaw ma nan la koy olof yi di waxee quoi loolu nga nekk di def nii yow liñ lay jiiñ yaa ngi def le pire quoi mooy di defawaale ay secret jàmbur yoo xam ne amaana peut-être yow dañ la wóolu moo tax ñu tànn la mënoon nañoo dem gis keneen wax ko mais xëy na yow dañu gis ne ku dëggu nga peut-être ci li ngay wax yaa ngi jàpp fi nga jàppoon boobu ba léegi peut-être ñoom ñu am yaakaar ci yow mais bul ñëw ba ci langue géew bi dikk ba ci penc mi nga di fa wax loo xam ne ci biir ngeen ko waxante te bii paa bi nii génn nga ne moom moo la wax lii paa bi génn wax la neen bu fi génnaat di ko tontu dimbale ñu quoi parce que mënoo yow xaaral ma def sax noo def yow xaaral ma def nii xaaral tey guttu bu mag laay jël quoi guttu buy laay jël yow mënoo nekk benn politicien boo xam da nga nekk maire de la ville en plus nga nekkaat député ba noppi bëgg di nekk chaque jour ñu Ahmed Aïdara kii waxal na ko lii moom wax na lee te ñeneen ñi buñ génnee li ñuy wax ak yow li ngay wax dudul bokk bu yàggee nag xoolal ku ñëpp tufli da ngay tooy Ahmed Aïdara del naan rima te moom sax dégg naa mu ngi koy naan quoi parce que mooy loolu quoi man xam naa si dara am na lu ma si xam mu ngi naan rima parce que def na si commande waa rima wax nañ ma loolu Ahmed Aïdara def na ay commande rima foofu loolu nag kontaan naa si loolu quoi looloo tax sax ma xaw laa raayal nii moo tax ma xaw laa raayal parce que man kuy naan rima damay bëgg di xaritoog yow mais tamit Ahmed Aïdara sa wax yi da ko xoolaat quoi parce que public ngay génn di wax ay président Ousmane Sonko dama ko demaloon ba kooku jënd na nag loolu du ay waxu picc la quoi ay sama benn député bi dama leen ko jox pour ñu motali loo xam ne ñoom ñi la ko laaj waxuñu ko si public bi yow nga génn di ko wax beneen bis toog nee nga kii moom nee na la xaw ma diw nee na dafa bëgg ngeen daje kooku li mu wax xam nga ne bokkul ak li nga wax quoi il faut arrêter quand même del naan rima bala maa gëm ne sax yow def nga commande bi dina ma jaaxal del naan rima jàppale ma ci loolu del naan rima ama daaj tey biteel bu mag bi laa songu nag tey biteel bu mag bi laa songu bu mag bi buy la nag buy laa leen di tegal buy bii ku ci jël biteel bu mag bi def ci attention parce que lii am na noo ci naanee damay ragal mu yabal la dus ba de en tout cas buy bi far na te buy naturel la lépp ñoom seeni jus yëpp naturel la duñ ci yokk duñ ci wàññ xanaa yow nga bëgg ñu yokkal la ci bu ko defee buñ lay defaral ñu defar ko à part mais ñoom seeni jus dañ koy defar naturellement defuñu ci yoo xam ne dafay am ay effet secondaire rek wala nga tijji ko naan si tëjaat ko muy forox déedéet man gis ngeen sama bouteille damay tijji te dama koy teg fii ay 3-4 jours te du def dara seeni bouteille seeni jus du foroxee noonu quoi ay 3 jours nii mu foroxee déedéet lii mooy baax bi dem leen jënd ko agrément léppay dox. waaw Serigne Sidi Mokhtar lii nga xam ne moo di néew kartan góor gu gaaw a yegg ak yu demee noonu Serigne Sidi Mokhtar lan nga ci mën a dimbalee góor ñi. waaw fas gi nag fas la goo xamante si ni pour góor gu néew kattan la. góor goo xamante si dafa néew kattan di gaaw a yegg mooy fas gi ngeen seen mooy gaaw a daanu wala awraam di lax wala muy dugg. fas gi nag niñ koy liggéey nag maam liggéey bu jafe la jafewut lool waaye yombut lool ndax juróom-ñaari biddiw yi nga xamante si ni moom moo seq doomu aadama bi ci liy sabab mu néew kattan
juróom-ñaari biddiw yooyu noonu dañ koo xadaat xam ban tur la tombante ci turu yàlla yi te mooy alxuwa loolu nag bu ñu ko jëlee rek dañuy jël turu doomu aadama bi nga xam ne moom moo soxla fas gi am luñ ci wérdu bu ñu ko wérdu nag ba noppi ci lañ koy def ci fas gi jox ko boobaa du tàqalikoog néew kàttan baaba daal moom fas gii nii fasu kàttan la goo xamante si ni boo ko takkee rek tàqalikoog ak néew kàttan. waaw gars yi kon mu ngi noonu kooku mooy Serigne Sidi Mokhtar di sët ci Serigne Sidi Mokhtar ba noppi ñu duppee ko Serigne Sidi Mokhtar mu doon ca turandoom lu baree bari di leen wax ne nag yéen ñi nga xam ne am ngeen wàllu jafe-jafe moo xam ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu seetal leen yéen ñi nga xam ne da ngeen a am jafe-jafe yu këyit sax yéen ñi nga xam ne da ngeen a am jafe-jafe ci seen néegu sëy ci wàllu kattan surtout kattan Serigne bi yàlla dimbali na ko ci defal na ko ci tawfeex goo xam ne fasam gii mu leen wan nii bis boo leen xam naa ne xam naa leen ko waaye bu ngeen def ndànk ci fas gi dafa doy waar moo ngi noonu nag dem leen ngeen jokkoo ak Serigne Sidi Mokhtar ngeen dégganteeg moom bu soobee yàlla mën naa dogal seen aajo faju te yàlla na yàlla faj seeni aajo faj suñuy aajo jaa ngeen jëf.